probio naturel mbokk yi seen jaaxle jeex na ndax probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bi maa la ko wax probio naturel daf leen indil probio naturel alde muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk probio naturel simpi bi nag bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daa di saafaram mbooleem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am maa la ko wax mbokk yi probio naturel bii ngeen doon xaar muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bi bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci probio naturel alde bi wala bokk probio naturel simpi da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76 ma baamtuwaat ko 78 524 76 76. saa neex samb say dooma ngoog way juróom gaajo sa jar baata ngoog way sama ndey dem leen ñibbi wooy doyal nañ ci yéen réew mi bëgg jooy ngir yéen ñaari nit donc bëgg fee lëmbe way sama ndey dem leen ñibbi way ay ca leen ne doyal nañu ci yéen xoolal bu leen fi ñëwati yéen na ngeen toog fu ngeen xam nag jëm leen doyal nañ ci yéen xoolal Niankou Njaay moom naa muy doxe xoolal Mandoumbé moom ay naa muy fecce wuyaay ay xoola kaaw la muy ree wuy dërëm gaajo ñaar dërëm a ngi waay Ganu Thies yi yéen a ngi ñibbi wuy sama nday ñoom dañuy ñibbi gan yaa ngi ñibbi gan yaa ngi ñibbi gan yaa ngi ñibbi waay gan yaa ngi ñibbi gan yaa ngi ñibbi Niankou yaa ngi ñibbi Mandoumbé yaa ngi ñibbi dëkk ñu ubbi ko ba nit ñi commencé amub yaakaar ñun tëjaat na jaaxal na ma daal loolu yéem na ma man ku yeewu toog fañanku laayu waaw dañ daan xaar yàlla waaye gën nañ koo xaar lii waaw lii ngay def tere naa la ko nit bu dee sëy day xam ne ñu ngi sëy surtout ngay sëy kilifa te koñ bii ñu dëkk booy yi dañoo tàmm fréquentation wu buntu kër amuñu éducation te yow xale nga ñi ñoom dañuy am ay jugement yi ñu lay juger ak wax yi ñu lay wax te man du ma ci mën a intervenir te koñ bi yëpp mam nañ la ñeme nga cat nag li ngay feebar ko jóg dara tegu la ko lu dul cat waaw. man Lamine bu mënoon ci man dara doo ma xam nga lan laa lay bëgg a xamal lenn lu ndaw loo xam ne nag bariwul. xaw ma ko de. moom laa lay ñëwal ni man ci boppam. ni may sëyee maa ko mënatul. noonu sëyee. yàgg naa jàpp yoon nag muy fomm waaye bii du ci bokk. waaw waxu yoon moom bëggoo koo dégg. bëggoo ku la ko indil. xam nga lan laa bëgg. déedéet maag sa dof yi dañoo mënatul bokk kër gi. lenn nag mooy am mooy ñoom ñu génn kër gi wala man ma génn kër gi. yaa xool bu la ci gënal nga def loolu. non man xam nga lu man xam nga lu ma mënta nangu ñii nattu lañu ci man muñal gis nga nit nag bu bëggee jur mbaxana day nangoo doon daal doonal daal jur fi ay walimu sëy bii jaamu ci yàlla. billaay mi ngi bëgg a bari dama ni man ci boppam maa mënatul mën ba mënatoo day am. waa léegi nag lenn mooy am. ñoom mënumaa bokk ak ñoom kër gi bi may sëy ak yow ñoom bokkuñu ci sëy bi dañuy génn samay doom lañ wala man ma génn say doom yow waaw duñ samay doom muñal sekkuma kook ñoom li ma la wax laa bëgg nga def ko muy man di ñoom décision boo jël nag maa ngi ci biir vraiment nag wax dëgg yàlla nag tamit nag yàlla nag parfois tamit ñemewu ma la kii ma la waaye nag maa ngi am problème bu ma war a réglé gu ma ko nga indi fi bii teg ko ci sama kaw ah ci xam fu ma toll ci moom moo tax yàlla toujours li nga gën a bëgg rek la lay nattoo moo tax booy bëgg dee ko nëbb jigéen ñi mëggeel gi ma ko bëgg ëpp na mu napp ma rek daf maa napp nga dem ak ku ma rey laa yemale waaw booy yi laay sacrifier loolu dañuy dem sax non booy wax nga dëgg xale bu toll nii ñu enjoy suñu sëy bii nekk sa ay yoon
kii bi bëggee nekk sa bànneex ñu lijjal la bit booy dama leen sacrifier booy laay saraxe ñu dem man naka jekk ma xam ne deuxième vague dina dugg ci réew mi naka jekk rek ba ca départ ba laa ko doon wax bu nu moytuwul farlu wunu fagaru wunu deuxième vague dina dugg moo ngi nii confirmation moom dugg na ci réew mooy ñun ñëpp àll ko noonu. oui. kan la. damaa xam sànq ba tey ñu sonné. est-ce que ki la waroon jox xaalis gaawal tamit balaa moo coupé. laajte ni defal ndànk yow allo dërëm. waaw kooku. ah bien sûr xamoo ne man la. déedéet man damaa effacé woon sa numéro de. yàgg na. ah da ngaa effacé woon sama numéro pour lan. xamoo pour lan parce que yow doo dox mbokk doo lijjanti kenn. waaye yow bu ma la yow it doo ma woo. boo ma woowul duma la woo man it yow it aw ma ci yow soxla waaye yow may ma sama jàmm. dërëm non wuy ma sa naqari deret jeeg sa tàng xol googu ngay bay. amul naqari deret. yow depuis yow mosoo ma déglu rek mosoo. man boo ma fontoo foofu laa lay fekk duma la. ak yow mosoo maa bëgg. waaw waxal li ngay wax rek man ma coupé sama téléphone waaw. ba ma takkee sa mag ngam bañoon sëy bi ba nu sëy ba yàlla may ñu doom yi ba doom yi ni leen mosoo maa bëgg doo ma seet si yow it seet si woo ma du ma la seet si yow it doom seet si woo ma. ndok du ma la seet si. déedéet bul polémique ak di wax ay wax di traversé jaar ci autoroute bi déglu li ma lay wax nit bokkam waaw nen na ko bandum waaw loolu tukulóor wax na ko. nen na ko bandum dara waxal rek. booy yi waaw man nu meeg ñànku. waaw man nu meeg ñànku waaw. laa bëgg nga jël sil ma leen teel ma leen tuuti. foo jëm. damay dem Addis Abeba. Addis Abeba mooy fan. Addis Abeba laa jëm nii dama am lu ma fay toppatoo ji waay waaw daa am ay yëf yu fa wàcc ma war ko récupérer ji waaw man mii kay danga ma cee xeeb. ah waaw kon baax na waaw baax na. waaw baax na maa ngi lay xaar. so kii ni mu bon ak xolam bu bon muy jëful nit sama kaw tey seen nijaay bokk ak seen yaay ndey ak baay li ma bëgg a rey ak naan ma ay kii da ngay jaam a jaag mbokk ñëwal jël leen. kan mooy ñëw. saa neex moo ma doon woo nii nee na day dem Addis Abeba. amaluma importance dama ne kan moo war a ñëw ci kër gi. ñi war a ñëw moom samay jarbaat yi Mandoumbé ak Niankou parce que mënul dem Addis Abeba wëcc leen foofu ca kër ga ñuy def tojaange léegi loolu la ma doon wooye pour mën a jëli xale yi indi leen parce que nag xale yi seen ndey maag seen ndey bokk ndey ak baay loolu nag moom damaa bëgg c'est clair mu leer naa ñi ci xale yooyu rey seen ndey xale yi nga xam ne datu anniversaire Iblis la ñu judd moo tax lu ñu laal mu yàqu xale yooyu nga xam ne dañuy ñëw ci biir kër gi nar naa jongoru ni malaaka bu war a jël si ruu xale yi nga xam ne suñu duggee ci biir kër gi sama desitu àdduna jeex crédit épisode lay doon wala connexion terminée du man nangu doomu dëmm ak avion yooyu du dugg ci biir kër gi. xoola boo nee doomi dëmm ak avion ma dëmm ko ci sax indiscipliné maa tey tita tay waay yow seen waa kër ñëpp tey waay yow yaa xamadi waay naan ay dëmm ak lii xanaa sa ndey ay dëmm yéen ay dëmm yi sa ndey ay dëmm te ñaari jarbaar yoo xam ne dañoo jur ca maternité ba seen ndey rangale woon hôpital ñëpp a dee ñoo ñooy dëmm duñ fi dugg waaw yow da nga am chance sax yow ba ngay judd dañ laa rangale yàlla di rey di tëb da ngaa bokk ca ñooñu sote yow ca ñooñu sote nga bokk duñ fi ñëw kër gi nag kër gi maa rëddoon na ñaata sa baay rëddul sa ndey rëddul mool mayu leen ma ko ci kër gi da ngay nangu ñaan ko Mandoumbé dugg mënoo ko yow nga xool noo def mais ñoo dañu dugg ci biir kër may wax ak yow de dama ne ñaari xale yooyu ñaari mel stress yooyu duñu dugg sama biir kër mënoo bàyyi mel stress yow sa wax ju ñaaw jooju mënoo koo bàyyi sama yoon nekku ci wax naa lu leer kafu ma kafaan ma te dërëmee yow laay waxal bàyyi su may wax yow nga may wan ginnaaw da may silence xoolal dërëmee xoolal soo ma ñoddatee ma ñoddi sa waay gis nga dërëm yow soo yaakaaree kër gi zone de guerre la ba rebelle boo foree ci àll bi indi ci biir kër gi ñoon suñ fu duggee yàlla naa dee
kon de ba yaboo nga xam ne guerre ba démarré na bal ya tàkk na bu dee xale yi duñ fi dugg yal naa doonu kaña kon day nañ lay waaw kay na neex na neex na neex ci neex na neex nay neex hey waaw na neex ta saf mayonnaise nag daa war a saf mayonnaise de waaw ñuy capp di lekk dorom artin hakkile ma indil sa xel dorom yow dangaa dof wala lan dorom gis nga kii bis boo ko dóoree da ngay dem confirmation pet lan xamoo pet nga ne ma baal nga dóor waaw yow du la dóor man seetaan man du ma ko xool du dangaa réew dorom dangaa réew di dàgg santeeg man ci biir kër nanu dem lu la dal hey nekkuloo dofa kaaw leen rek a fi xew lan moo xew doomu kuttu mbaasaanam yee nga xam ne mbalit sax bëggu leen dégg nga mbaasaan dégg nga waaw waaw ma ay lanam nañ ay jarbaatam lañ xaw ma waaw ñooñu nga xam ne seen jaloore wër na àdduna panneau de publicité yi lañ leen defal ci kaw télé bi ñëpp ko gis leen ñëpp di leen lire sooy xale yi léegi histoire ak géographie dañ leen cee boole tellement que dañoo mën ay conneries kon xanaa ñooñu sikk nañ mu ne da leen indi sama biir kër gi xam ne jàmm la am franchement man yow li nga wax yëpp man xaw ma li nga wax man nan laa ko mun a wax panneau publicité man gisuma ko grammaire yooyu ngay wax man jaaxal na parce que tu es menteur waa léegi lu parce que tu es menteur fenkat la li muy wax ay yow bu dee histoire yow la ñu njëkk a bind histoire Sénégal ak sa tuuti wax yow ba nga juddoo ca hôpital ba waxoon naa lu ko jamono jooj da ngaa judd ne tëb gars yi xam ne ku dënc kumpa ngay doon ku soxor ngay doon sama ñaari jarbaat waaw Mandoumbé ak Niankou seen baay day dem abisda waaw day tukki dégg nga ne ma naa ñëw jël ci ñaari xale yi indi leen ci kër gi ndax seen nday ak maag ñoom ak seen nday bokk nday ak baay mu nangu la accepté loolu na xale yi ñu dugg ci kër gi la loolu nag moom jarul wax loolu moo tax ngeen yuuxu ni suba teel bi koñ bi yëpp di leen xool yéen amoo leen lu ngeen rus fas kinne musuluñu la dégg si wax su indee jarbaatam fii si kër bi kale baax na ci kër dina tax nga mun a am koo yónnee mu demal la doo ko yónnee boutique ba mu demal la ñu paree ñu dem fii ci école bii ñu jànga foofu yow kon tey nga dee xale yi nga xam ne commencé nañoo indisposé yàgg na boo waxatee indisposé ma indisposé ko ci sa waaye lan mooy def mu naan xale yu góor yi ne ay góor léegi mu naan dañoo indisposé léegi du posé léegi du waxaatal indisposé léegi du posé jaaraatal ci indisposé yow yaa xam indisposé loolu du posé yow yaa xam indisposé dorom yow lan moo la dal tey da ngaa lekk poobar loo lekk tey nekkal nit jaaral ni sama wax du ci bëri demal xale yi dina ñëw ci nii baa ñu ñëw demal dorom kon nga may ma sama baat wala may ma sama may baat jaral na ma ko jaral na ma ko du ma ko fekke man moo li àll koy loolu du dugg sama noppa man voilà kinne yow lan la kinne te ngaa indi wax sa xel dorom lu mu mun a mel sa borom kër la moo la takka ci farata yàlla ak sunna Muhammad indi la fii musu leen am coow su indee yaakaar naa su indee mbaam xuux sax war nga ko mën a jël waaw mbaam xuux sax suñ ko indi woon moo ma gënal xale yooyu waaw non def xale yi bu ñu ñëwee man léegi bàyyil sama loxo xale yi bu ñu ñëwee ma yóbbu leen arab ñu jàng arab bul yow sa xol na sedda bul am dara lu la naqari ka comprendre de comprendre déedéet léegi comme noonu la demal man dinaa gën a comprendre léegi ñu bàyyi wax bi ndax koñ bii ñu ngi ñuy xool demal nga dox sa soxla dégg nga demal bàyyi jooy yi bul jooy demal rek seytaane dafa bari doole waxi kale baaxul doom yow ngay laay wax